fen ak dëgg dañoo àndoon di tukki fen ak dëgg dañoo àndoon di tukki dëgg daal di jiitu ñoo ne ñun de dañoo soxla woon ndékki ñu ne ndax am ngeen koppar ñu ne amul ne amul mu ne kon wéy leen ñun dañuy jaay ñun mayewuñu saraxewuñu ci leeral añ jot ñu dem dëgg mi ngi jiitu de dëgg dem wut amul ndax dëgg lay wax dañoo xiif rek reer jot ñu dem dëgg mi ngi jiitu rek amuñu lan moo des deñee fande fen ne ko bàyyil ma jiitu léegi ñu lekk ba rek fen daal di ko jiitu ñëw ci benn restaurant ne ko andil foofu ay palaat waay wante andi ay palaat fen jël benn palaat jox dëgg benn palaat fen lekk palaatam dëgg lekk palaatam mu ne andil foofu ci naante fi waay xam naa mooy boisson mu jox benn dëgg moom fen mu jël benn naan ba doy la daa di giix nag raay kollam ñëw taxaw ci comptoir bi ci borom guichet bi ne ko jox ma weccet bi foofu mu ne ko ban weccet mu ne ko xaalis bu bees bu ñu toxoñ boobale restaurant bu marché xaalis bu bees bu ñu boxoñ ci biir kay loolu du fa jeex waa ji xacc tubaal ba gis benn xaalis bu bees bu ñu taxañ ci biir mu ne ko axankay mi ngi nii mu delloo ko weccet te génnewul dara ñu génn dëgg xam na ne fen la waaye bu ne fen la ñu jàpp fen jàppale ko waaw